wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. mu ne Cheikh Bathie jox la kàddu yi. lillahi rabbil alamin alhamdulillahi xaqa hamdihi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin yaa ahlal masriq wa yaa ahlal maxrib wa yaa ahlal yamini wa yaa ahlal simal wa yaa ahlal xayawaani wa maa fiha wa yaa ahlal samaay wa maa fiha ajiboo daahiyallaahi wa bi iradatihi wa bi lisaani saydi cheikh Moussa Cissé daaru Kër Mor Xoreja wa bi lisaani sang cheikh Omar Ndiaye Passoir Kaolack taxala kulun la day naa moxdirina moxlisina lahu diin bi qudrati allah laa ilaha illa allahu jalla jalaaluhu wa azza kamal doggu nañ ci ki tuddooloo ki tudd ki ñuy tudd doggu nañ ci ki ñaanloo ki ñaan ki ñuy ñaan doggu nañ ci ki dimbaleloo ki dimbale ki ñuy dimbale di ñaan yàlla ci di jaay nabi Mustafa barke Cheikh Moussa darajay sang Cheikh tant bi yàlla na bokk ci tant yi nga xam ne sunu borom daf koy gërëm roof ko ci yonent bi ngërmande googu leen muy saare ko ci mbooleem taalibe yi ngeneel am maqaama martaba lijaaba wilaaya yal na koy la defal ñi teew ci tant bi ak ñi njortoon a teew si jiital ci ki nga xam ne mooy Cheikh Babacar Faye ak mboolem taalibe yi beral li ci loxo ki nga xam ne mooy Njool Faye mi ma jot a xam fii te mu waxoon ma ziar bi bëggoon ma teew si mi nga xam ne moo nu kattanal ba nu fekkee bés bi te tal ko ba mën fee teew alhamdulilah ñu ngi nuyoo borom dëkk bi di nuyoo imaam yi am mbégte lool rafetlu lool kaddu yi nga xam ne moom laa jot a taataan bi ma agsee muy ak ay kaddu yu jub ay kaddu yu dal xol gërëm nañ ci sant nañ ci ak sa yakunu liñ ci saraa du bari ndax niñ ko waxee jataay bi xaw na yàgg te ite yi bari nañ waaye jombul yàlla dina nu may ab temps boo xam ne dinañ mën a yaatal li nuy wax rek moo di ne li ma leen bëgg a biral moo di ne tant bi fiñ toll ndi ci jamono gi ma toog di waxtaan yàlla bég na yonent bi mu ngay muuñ ndax lan moo tax tant bi suñ ko tantee gis mbooloo mi fi teew set na mbaa sa xol soxorut sa xel dina daj yàlla tant bi ak mbooloo mi rekk li nga xam ne moom la ñuy firndeel nit ñi moo di ne jullee ngoo ndax julli sunu borom dafa wax ne aqimoo salaati li zikri inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar jóg leen taxawal julli ngir fàttaleku ndax julli daf leen ay dàqal ñaawteef yi ak ñu sib kon tant bi ak mbooloo nga xam ne ñoo fi teew ak kaddu yi fi rot a jib ku ko dégg ku ne ku jàkkarloog tant bi sa xel dina fàttaleku sa borom fàttaleku yàlla li muy jëriñ ci nit ki nga xam ne gëm na yàlla te muy dëgg ci moom su fekkoon nga jublu wax lu bon mbaa def lu bon danga ko moytu ndax fàttali ki nga xam ne moom nga fàttaleku sa borom bëggul lu bon ci jëf bëggul lu bon ci wax
kon tant bi dafay fàttali loolu leen kon ëy na ci julli. njool gërëm lañ la bu baax ndax li tax Cheikh Moussa dafa wax ne yàlla booleeg na ko xaadim rasulillah xaadim noon dina beesal diine ba mu mel ni ku moo ko sos Cheikh Moussa dikk ne dinaa beesal yoonu murit ba mu mel ni ki maa ko sos beesal ba lan la borom Touba ponk islam juróom yi fi la ko fekk julli waxtu yi juróom oor weeru koor génne asaka mudam koor aj màkk ak tudd baatu seede bi yonent bi moo ko fi teg jële ko ci boromam waaye jóge na fi ab diir mu dem ba mbir mi xaw a am lent xaadim rasulillahi ñëw liggéeyal boromam ba ñépp nangu ne kii daal mooy xaadim jawrinu yonent bi liñ ko sonal yépp yeesal gi mu doon yeesal diine bi moo ko yóbbee te yeesal gi mu ko doon yeesal yépp duut ne dafa dikkoon samp daara bi ne dongo yi kaay leen ngeen jàng abajada lim ko doon yeesalee duutoon sappe leen noddal ñu julli waxtu yi lim ci doon yeesal loolu yépp fi la ko yónnat fi la ko xaadim fekk yokkut ci wàññiwut ci jàng alxuraan xaadim fi la ko fekk julli waxtu yi juróom fi la ko fekk génne asaka fi la ko fekk aj maka fas yéene ko ci sa xol soo ko mënee fi la ko fekk kon lan la yeesal lim yeesal ci diine bi mooy la nga xam ne moom la sunu borom noonu yonent bi yaa yow balligh maa unsila ilayka min rabbikum yow yonent bi jottalil ngeneel gi nga xam ne fi man la bàyyee ko moomuloo ko waaye jaam yee ko moom jottalil la ko wax muy jottali lan jottali gi mu doon jottali mooy fexe nas ñépp ci benn buum boo xam ne moom la yàlla di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nas leen ci buum bi leen jëmale leen ci yàlla àggale leen ci yàlla bon jàkkaarloo ak moom ba tax ku àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku àndoon ak xaadim rasulullah ku ànd ak Cheikh Moussa Cissé bu kaddu jibee nopp dégg ñooñee ñoom dañ doon jëfandikoo seen xel yaa ulul albaab sunu borom dafa ne borom xel yi rek la àndal kon ñooñee bu kaddu jibee nopp dégg dañoo jëfandikoo seen xel faram-fàcce li nga xam ne moom la làmmiñ tudd nopp dégg ko ba ca ngëm tàbbee ñu jóg nag wuuti li nga xam ne moom la làmmiñ tudd nopp dégg ko ngëm am di ko wut ba muy jàkkaarle ak li nga xam ne moom la làmmiñ tuddoon nopp dégg ko ngëm am nga jàkkaarle ak moom waaye bi nga jàkkaarle ak moom taxut nga xam foofa nga war a jógaat sol say dal sakku ji ndax gis nga loo xamul gëm loo xamul moom ngay gëm gis mën ngaa gis loo xamul waaye nag soo gëstoo ba li nga gis nga xam ko xol foofa lay doog a jëlee lii nga xam ne moom la làmmiñ tudd nopp dégg ko ngëm am bët gis ko xol doog a enregistré jël tabal ko ci xol nga mën a am tawhidul ilaaya kon mbir moomu leen Cheikh Babacar moom la indi fii ci Gandiaye yonent yi dalee ko ca maam Adama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy xaatimu nabi ñoom ñépp loolu leen lañ woote woon muy tawhidu illaahi tawhid rek weetal yàlla te xam ne moom rek moo xeyoo jàmm lépp lu waaye di def ak lu monti do nañ yëg ne ngeneel gi suñu borom moo ko moom te moo ko oyoo nañ jël yëpp jébbal borom bi tabaraka wa taala waaye nag fan la ñuy jaar ba mën a jébbal yàlla sunu mbir yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm ittaqoolaa ragal leen ki ngeen gëm wabtahu ilayhi al wasila ngeen jóg sàkku ji ab wasila boo xam ne moo leen fay jottali wasila boobu nag moo indi jeexi jaaxa ci jamono
ndax bari na ñoo xam ne waa ahlul kitaab soo waxee ne wasila ñu ne la téere la wasila ñu ne la mooy alquran bii te alquran bii nañ xam ne sunu borom daf cee wax ay wax yoo xam ne ñu bari ëlëm na ñépp ba mu des ay ñenn muy liif laam mim wala wax la bu muraadi rek lañ cee wax yàlla rek a xam lim ci nam waaye bu fekkoon ne moom rek a xam lim ci nam yàlla mat na mataay goo xam ne du ko boo ci téere bi nga xam ne mooy lettre bi nga xam ne moom la ñu bind kon zalika fadlullah yuti man yasa wala usul fadlul azim loolu la ca teftal boobale téere njub rek a ca ne boobale téere njub rek a ca ne comme téere ba njub rek a ca ne bi ñu tiim moo nu xamal ne ba nga xam ne moom lañ joxoñ zalika kooku dafa joxoñ de kim joxoñ nag moom la wax ne foofu njub rek a ca ne ku fa toll ku fa dem ku ne da nga jub ba ilaa yawmi din te buntu aljana njub lañ fa bind ku jubul doo dugg buntu aljana njub rek lañ fa bind ku jubul doo dugg Cheikh Moussa nag dëkk na ci jamono ngir jubal ñépp ci yàlla kuy taalibi Cheikh Moussa wala azim tiitoo ci yomal xayaam ndax lan moo tax lim la xamal danga koo gis doo koo xam nit mën ta xam lu mu gisut nit mën naa gëm lu mu gisut waaye mën ta xam lu mu gisut iman islam ihsan iman su amul islam du am islam mën ta am te iman amul islam su amee te ihsan amul jaxase rek moo fi ne kon ñett yi fokk ñu teg iman mooy ngëm islam mooy jaamu yàlla mooy islam bi ihsan mooy dem ba jeex ci yàlla wàcceewaat ci naasoot bokk ak nit ñi ci ay jeetaay ci ay lekk ci ay lu nekk nga bokk ci seen biir ba nit kobos la na xanaa yow nekkoo fi fekk nekkoo fa yaa nga ca pay bi loolu rek am solo te loolu la Cheikh Babacar indi fii nga xam ne mooy ganjaay muy mbir moo xam ne ku ko xam ku ne da nga tàbbi aljana Cheikh Moussa nee na baat bii nga xam ne mooy laa ilaha illallah ngeneel gi ci ne nga xam ne ku ko gëm ku ne nangu nga ne suuf ak li ci kaw suuf géej gi ak li ci biit géej gi jaww ji ak li ci kaw jaww ji yépp nga boole teg ci benn plateau mu ne la benn baatam laa ilaha illallah moo ko gën a diis waaye mbir ma foofa la ne ñi ñu topp nañ lijjanteel li nga xam ne ñoo leen topp poids boobu nga xam ne moo gën a diis suuf ak li ci kaw suuf géej ak li ci biit géej asamaan ak li ci kaw asamaan poids boobu nga xam ne benn baat moo ko gën a diis poids boobu la bokk yi sëriñ si waral lijjanteel seeni taale bu ñu jàkkaarloog ñoom ndax keroog bés ba poids rek la ñu wut kooku yàlla xam lim ci nam waaye njàmme taalibe njàmme day bir na leen ne poids boobu rek lañ amee di ko tàllal nit ñi ñàkk koo xam nag mën naa tax nit ki weddi ko ñàkk koo xam mën naa tax nit ki wax ci lu ñaaw te laa ilaha illallah wallahi lazim tudd ko baax na lool waaye dangay boole tudd ko ak jàkkaarloo ak moom njool fay mii may tudd nii maa ngi jàkkaarloo ak moom ni ma jàkkaarlee ak njool fay noonu ngay waxee laa ilaha illallah jàkkaarloo poids bi fi nga xam ne foofu lañ ko joor xam nga ñun baykat suñ boyee ba nawet wàcc ñu gas naaf baj sol suñu gerte indi ci coopérative bi buñ pesé ba noppi te fekk xaalis amut gérant bi daf ñuy bindal ab bon ne njool fay dépose 2 tonnes njool fay déposé na ñaari tonnes yi nga xam ne moom la njool fay déposé na bu ko bindalee ab bon mu départ dem ak moom taseeg Babacar su ko laajee ne njool foo demoon mu ne suma gerte laa peese ji woon loo am mu ne am naa 2 tonnes waaye ki nga jàkkalool war naa xam ne 2 tonnes gerte nag xejul ci poos waaye bindal nañ la mandarga ba defal la ko ca gërëm nañ bu baax sant nañ ñu ngi leen ay gërëm ñu ngi leen ay ñaanal yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm yal na yàlla jàmm nawet gii yal na ko yàlla defal naat gu bari lu ci waay ji yal na sax
lu ci sax yal na meññ yal na naat yal na meññ yal na barke yomb na yàlla mën na ko yal na ko defal jaay na Moussa barke Cheikh Moussa darajay sang Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullah. ci seenu Daaru ca kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak